Diomaye dafa bokk Pastef. nekk fa secrétaire général. ànd ak ñun. ba dem président de la république. waaw xool ba xam ne toog sàmm suñu kóllëre ak moom. def li ko sart parti bi sant moo gën ci moom. mu ne bàyyi na parti bi. day dem nekk militant simple waaye li tax li mu ci jublu nag la ñu waxoon. waaw mooy sarti parti bi moo wax ne ku doon président mënatoo yor benn poste fenn mënatoo nekk ci benn coalition di ko doxal. kon maa ngi dem defi loolu. waaw ñu jàpp loolu ci Diomaye ba pare. waaw Diomaye moomu mënut a wàññi ko waat moom. loolu mu ne du ko def Pastef. mu dem rocc ko di ko defaat feneen. waaw man Diomaye moom xawma ko woon. waaw ndax loolu acte de force la de. waaw bu fekkee moo ko def ba taxaw ne maa ko def. waaw mi ngi mel ne góor gu taxaw si digg kër ne léegi kat amatuma cawarte. waaw soxna yi nan ma ko jéggal mënatuma. waaw soxna yëpp firi ko jéggal la ko. waaw ñu jékki-jékki dégg ngay ngénte ca koñ bële. moom bu ko Diomaye defee def na jawaab jooy. te moo ñëw ne moom nañ ko jéggal. ñu ne mënut jéggal nañ ko mu jékki-jékki ñëw di ñu yégalaat ngeen parce que lim ñu xañ fii la mën a la moo tax moom man jàpp ba tey rek ma ne El Hadji Diomaye defut loolu. waaw man loolu bokk na ci li ma téye na du ko def. def ko waaw. ñaareel bi ci des mooy Diomaye dama ko xamoon ci bëggi droit ak i règle. waaw ci nga ko xam. ci laa ko xam.